asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziar tey nag yaakaar naa ne mooy suñ juróomeelu numéro ci semaine bi comme waxoon naa leen ne leen semaine bi yëpp dama leen di jox ay secret yu jëm ci wàllu nopp bu ñu waxee nopp nag dafa yaatu nopp boo xam ne day defar ay diggante jëkkër ak jabar diggante ñoo xam ne dañoo bëggante diggante ay mag ak rak diggante ñaar ñuy nekk ci liggéey wala yu demee noonu daal xam nga jamono juñ toll nii nit ñi léegi àndatuñ wala ànd boo gis rek bu demee ba ci kanam tàqali koo am. te kenn xamul lan la mun naa nekk yàq mun naa nekk ay def-def yàlla moo xam kon nag góorgóorlu leen ngeen bàyyi xel li ma leen di jox te ngeen koy def si lu neex yàlla bu leen tëb tëb rek jël ay secret di ko def parce que ñun tam mën nañoo jël yenn secret yi garaaw yi di leen ko jox am na ñoo xam ne dañoo xaw a doy waar dañ koy jël di ko def si ay jabaru jàmbur wala jëkkëru jàmbur wala xale bu ndaw dégg nga mu topp la kenn du xam lan la kon bàyyi leen xel loolu tey secret bu am solo laa leen indil boo xam ne si jat la jëm incha allahu rabbi comme ni mu leen di faral di wax toujours rek. dee leen def secret yi si lu neex yàlla dañ ko def si njub sinon dina métti si yéen ndax lépp lu ñu fi joxe rek xam ne lu tax ñu koy joxe te itam ma leen wax benn mbir bàyyi leen xel si seen yaram yi nit da ngay am kaaraange li ngeen gis ni mooy juróom-ñaari sungufu kaaraange yi ma leen doon jox fan yii yëpp ku ko mënta am bu ma wooyee naa fexe ni may defee ba ngeen am ko dégg nga wala mu ngeen yónnee message si whatsapp bi ndaxte man jot ma parfois day xaw a jafe ndax dañuy ne si yeneen liggéey ndax affaire sëriñ nekku suñu liggéey. waaye nag maa leen di digal nit ku ko mën a am na ko am muy juróom-ñaari sungufu kaaraange yi ndaxte àddina bi balaa nga nan naam da nga fay nekk soo bëggee sa sëy di neex soo bëggee sa liggéey di barke soo bëggee sa àddina di jëm si kanam da ngay defar sa yaram ba pare dégg nga soo paree si loolu nag nga laal looluy ubbi daal ay ubbeekaay yoo xam ne dañ la dimbale say mbiri àddina kon li ngeen gis nii lii juróom-ñaari sungufu ubbeekaay la yoo xam ne si ubbeekaay lay dox dégg nga ñi nga xam ne dañ ma ko doon faral di laaj itam li leen wax ne képp koo xam ne soxla na ko rek bu ci déggooyee dinañ fexe nu ngeen def ba ngeen mën ko am ndaxte boo xoolee ñu si gën a bëri nekk ba bitim réew ñooñu koy faral di laaj ndaxte ñoom ndeysaan dañuy xaw a am ay jafe-jafe foofu waaye mbir mu baax la moo xam ne képp ku ko yor yàlla daan la si dimbale ba nga xam ne parce que lii si gàncax la chrétien mën na ko utiliser jullit ku mënti doon te ñëpp ko bokk dégg nga affaire gàncax la kon ku nekk mën na si jëriñu aar si boppam sàmm si boppam dimbale si boppam moo gën ngay xaar ba mbir yi dal la nga doog a jug fu ne nga dem fa sa xaalis di yàqu fu ne nga dugg fa kon da leen bàyyi xel ji jiital ñaan seen côté yaram su ngeen ko defee incha allah rabbi yàlla buur bi mun na leen a defal jàmm ak tawféex kon secret bi ma leen jox tey mi ngi noonu mooy da ngeen ut buum poqe lañ koy wax boo leen demee si marché bi da ngeen ko laajte di ngeen ko am léegi buum gi nag ñetti fas nga koy fas mais nag boo fasee balaa ngay fas gi ba muy teeng da ngay wax li may wax noonu mooy da ngay wax bisimillahi salaala muhammad walaalu muhammad sattakum mattakum daa'ikum katab nga wax sa tur ak turu ki nga bëgg ak li nga bëgg seen diggante bu dee sëy la nga wax ko bu dee jàmm la seen diggante seen biir néegu sëy nga wax ko bu dee liggéey la nga wax ko yaa xam daal seen diggante lu ngeen séq waaye na nekk nag lu baax dégg nga su ko defee nag nga def ko ba muy ñetti fas li ma leen wax noonu dégluwaat leen ko am na ñoo xam ne duñ ko déglu dañ lay envoyé message di la ko laajaat bisimillahi ngay wax salaalu muhammad walaalu muhammad sattakum matakum daayikum katab soo paree nga wax sa tur wax turu ki nga bëgg wax li nga xam ne moo si yéene si moom soo paree nga def benn fas defaat noonu si ñaareelu fas bi defaat noonu ba si ñetteelu fas bi nga jël loolu noonu après day nekk benn buum gi nga jël ko takk ko sa ndigg wala nga def ko sa poche wala mu nekk sa saak wala nga ut fu diis nga sëf ko fa yaa xool daal su ko defee incha allah rabbi nit kooku seen diggante dina neex te nga bañ a yàkkamti lépp lu ngeen def rek am leen yaqin am leen gëm-gëm si li ngeen def te xam ne li ngeen def day sotti waaye di def dara di si hésité loolu baaxul kon lépp lu nit di def si àddina na ko gëm xam ne li may def nii maa ngi koy def te gëm naa dina sotti ndaxte ñu bëri dañuy def ay secret yi may joxe di ma envoyé message na ma yaa joxe nangam ma def ko boobu laa am jàmm ak sama jëkkër wala ak sama jabar wala ak ki may bëgganteel yaa tax tey ma sëy yaa tax tey ma nangam loolu yëpp yàlla suñu borom la kon nag da leen am yaqin am gëm-gëm si li ngeen def man képp koo xam ne li ñu joxe mënoo ko buñ si déggantee dineen fexe was lu suñu àq lépp lu ñu si mën ñu def ko ndaxte ñuy jokkoo ak ñun ak ñuy jëflante ñun xam nañ ni may jëflante yéen du xaalis leen si jiital tey jii satisfaction bi si nit ki di am man moo ma gënal foofu waaw kon nag mi ngi noonu yal na yàlla defal leen tawféex faj seen aajo yi si zaahir ak si baatin ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah